mbokk yi kon ñu dellu si ci ñaareelu pàcc bi xam ngeen ni pàcc bu njëkk bi àndoon nañu ak yéen ci at mi nga xamante ni ci la Serigne Koki Ndiaga Issa feeñ bi mu àndee ak waajuram yi ndax mën nañu wax ni njabootuk Serigne Makhtar Ndoumbé ñi ci ëpp def naa ko ci dul Masamba Fakhuja ci tooli xare yi nga des ndax jàmbaar la ñu woon ci diina jeeg lislaam ji waaye jàmbaar la ñu itam ci tooli xare yi kon àndoon na ak jawdin ba li nga xamante ni xewoon na waalo léegi tubaab yi jàppale nañu waa waalo bro ginnaaw bi nga xamante ni bii Serigne Koki Ndiaga Issa sonnal na leen moom ak gile Yacine Fatim Thiam Kumba Jombos ba yàlla dogal na ba ñu leen bettee ni ko jëwriñ waxee jàpp nañu gile Fatim Thiam Kumba Jombos yàlla musal na Serigne Koki ba moom jéggi na dex gi ba jàppuñu ko kon jëwdi gile bañ ko jàppee nan la ñu ko def. histoire moom boo koy nettali dafa am histoire bu waa kër diire di nettali. ak bu waa kër Jawdin ma jox xool di nettali. ñaar ñi jàkkaarloo woon. waaw ñaari jàkkaar man nag surtout Jawdin ma jox xool laa am naa nu ko suma famille di nettalee. mbaa du xaw a jeng du ngeen xaw a jeng. day jeng ndax day far ndax nee nañu xam nga sax bu leen di tegee duñu leen wax ni ne ma ngi ko yor ci yoroxaan kër-këree ko ci mbilloor mbill ko ci mbilloor góob ko ci góobul xam nga kooku tëgge géwél yi la moom ñu tëgge waa Njaw ci xare bu mu xare di Fatim Thiam Kumba Jombos mais lu am baam mooy que ñoo tubaab bi ñoo coalisé lépp moom koy bëree moo leen dooleel ay armes yu bees mais am naa tam beneen nettali bu ñuy wax neen bu ñu ñëwee ba ci ruqu fu taway ak jukk fleuve Sénégal di dagali ko buñ fa dagali ko nee nañu ñoom ñoo jàpp diine lawal bàyyi Sëñ Koki am na ñu bari nee na Sëñ Koki mënul fay ajoor la xamul ndox ñoom ñoo fab gaal jàllale Sëñ Koki ñoom ñan waaw ma jaw xool ñoom balaa tubaab yi ñëw ndax tubaab yi ci gaal lu nekkoon ñoom ñoo doon xeex ñoom ci suuf ñoom ñoo jàpp diile rawale Sëñ Koki mais loolu tam loolu tam jar naa dafa ab taxaw seetlu ndax nit kii di nga xeex ak moom ba jekk ko man koo faat ba noppi jàpp kii bàyyi kee mu dem mais kaay ma wax la Sëñ Koki 7 personnes rek la dem 7 imagine 3000 soldats 7 Sëñ Koki bu muy dem di jëm Dakar 7 la waaw loolu wax mais dama ni ndax noonu yim jàkkaar looloon jàpp nga ni xel mën naa nangu ñu jàpp gile bàyyi Sëñ Koki mu dem lenn am na jamono yooyu daaw ñu bëgg rey sëriñ waaw loolu tam aw lay la bari ngóori ndee la Kumba keroog bu mu jàppee almaam Abdou Khadre rey da ko jox ab jaam ak buntu rek yoo ko bàyyi mu dellu bëgguñu ko rey beneen beetam bul fàtte ni Sëñ Koki bu muy xeex ak ñoom boobu bekki sakura nga fa Jawdin ma jox xool bu mbuj fant dañuy jaxase ko ci dara mais daal loo am baam mooy jàpp nañu diine waaw jàpp nañu mais bu diine ñu jàppee diine nag dañu tubaab yi duñu wàcc ñu fab diine xam nga tubaab moom sax même bu rey nit il faut que mu essayer def jugement ñu ne la du ko yóbbu tribunal ñu atte ko atte ba nag am na lu waa kër Majaw Xoor nettali lu waa kër diile nettali waa kër diile nee nañu buñ ko dee atte di ko mettital bëgg ko pendre day tudd yàlla di tudd yàlla ba du ko yàlla moom loolu moom en 1887 Mohamed Lamine Dramé jàpp nañu doomam ji mu tuddee woon yonent yàlla Chouaïb keroog bañ ko jàppee dañ ko wax looy wax nungu la wax bi ñu demee ba def tribunal bii nga boo xam dañuy taxaw rek daal di nu mu tuddati ni léegi dañ koy faat biñ ko taxalee bëgg ko faat nag ni ko léegi bala nga faat ndax am nga loo bëgg a wax mu ni leen waaw am naa lu ma bëgg a wax ñu ni ko loo bëgg a wax mu ni leen xanaa sant leen gërëm leen ndax yéen ñi nga xamante ni ay indigènes ngeen nuyu wooye yéen a ngi mën a jël tey yóbbu ma ci wetu jalla jalaaluhu moom nga xam ne su ma demee ci wetam kenn du ma fa wooyee indigène tubaab bi nee na biñ ko fetalee bi muy daanu dafa muuñ kon lii nga wax itam lu yenu maanaa la loolu la demee loolu mooy version bu moom beneen version bi nag waa kër ma jox ko neen nu tel après pendre ko métital ko après pendre gi moom ñëpp d'accord nañ ci dañ ko yéese li tubaab dañoo tàkk buum ci baat bi wékk ko ci ak Dakar defe naa ni Dakar bi nekk ci wetu Château mais neen avant ñu koy pendre daal
diile moom nee na moom deful dara sëñ Kokki Ndiaga Issa rek moo ko dugaloon ci mbir yi moom mosul bëgg lii ak loolu waa kër wa jox ko weddi daal fexe na daal weddi loo ko mais daal lu ma la mën a wax daal shahid résistant armé la xeex na xare na fexe na ba ñëw xare tubaab yi te lu ko reyee itam tubaab yi ci jàpp. déet loolu kay tubaab yi ñoo armé ñële. donc nit la ba nga xam ni moom ci boppam diile Fatou Jàmm Kumba Jombas naam dafa bëggoon xeexa tubaab yi benn nguur gi fi nekkoon ci nguuru ceddo mu dindi ko def révolution Fouta ñett aussi révolution sociale la doon def ndax xam nga ñuy wax ñeeño nga ñëw ci réew bëgg nangu réew ma changé ko da ngay def révolution sociale donc moom révolutionnaire ñett la woon bëreeg tubaab yi pour indépendance nationale indi diine ba pare changé société bi ñëpp a yem ni moom boo ko kenn wax ñeeño mën na nekk yilif réew mi donc ñett yooyu loolu nit la ka nga xam ni jëmmam war na ko réew sëñ Kokki Ndiaga Issa tam foofu xëy na xeex na ak Amari Ngoone Ndeela xeex na ak Maysa Tende Joor xeex na ak Birama Fatma Thioub mais moom ci boppam anticolonialiste ndax fii la xeex ak tubaab yi mere ko ba boole ko monsieur Esque Dakar donc sëñ Kokki Ndiaga Issa am na benn aspect moom ba nga xam ne nit ñi mën nga ko wax ci moom mooy que combattant anticolonialiste. jërëjëf Diawdine kon Serigne Kokki Ndiaga Issa bi mu demee Ndakaaru bureau di kilifa tubaab yi nga xamante ni moo nekkoon Ndar bindoon na kilifa gi nekkoon Gore ni ko Ndiaga Issa ñëw na Ndakaaru xamal nañ ma ni Serigne Ndakaaru moo ko fat léegi nag dama bëgg nga dem ci Serigne Ndakaaru wax ko ni ko na la ko jox ba nga jàpp ko tëj ko ba mu wóor na mi ngi say loxo nga doog ma ko digtal. waaw mais ci lettre bi nag da ko bind ni sëñ Kokki mi ngi jëm Dakar mi ngi tudde boppam Aline Gueye. waaw loolu dafa wax ni sax waaw dafa soppi aw turam. waaye comme yooyu yëpp xam nga. ba il est blessé. waaw ñi ko doon topp am nee na sax am na ñu ko doon topp. waaw léegi loolu bi mu amee kilifa gi nekkoon Gore bi mu ko sàkkoo ci Serigne Ndakaaru dafa gàntal non seulement li nga xamante ni moo boole woon sëñ Ñomre sëñ Ndiaga Ndiaga Anta Dikelo moom moo doon Serigne Ñomre waaye dafa silmaxa woon dafa sëggoon maanaam sëñ Maxtar Binte moo yoroon kàddoom li ñuy wax léegi naan porte parole bi nga xamante ni bii Faidherbe bu bind na ko lettre ngir mu joxe Sidi ak yaayam daf ko gàntal ni ko ñoom kët dañoo ñëw làqu si ci man lettre bu daw yaram sax. droit d'asile. voilà ba loolu moo waraloon ci atum junni ak juróom ñetti téeméer ak juróom fukk ak juróom ñett. au mois de mars la bataille de Ñomre loolee nga xamante ni bii moom la sëñ Ñomre waxoon Serigne Dakar itam loolee la wax ba mel na ni ba mu ko waxee dañoo fexe ba daal di koy folli daal di fal mbokkam Serigne Dakaru ngir bëgg mu defal leen loole waaye ca diggante ba mel na ni ci la dameel Birame Fatim Thioub bu saay fekk na digganteem ak Maysa Tend Joor moom rataxoon na loolu moo tax mu bàyyi ko Ndakaaru dellu siwaat Kokki foofu doguma la xam nga yaa ngi wax ni amoon na benn commandant bu nekkoon Gorée commandant boobu mi ngi tuddoon monsieur Hess moom la lébu yu bare tuddee seen doom ñu ne monsieur Hess monsieur Hess la tudde woon lébu yu bare tuddee ko doom ba tekki monsieur ba moo tax boo gisee lébu bu tuddee monsieur Hess commandant boobu lu mu ko tuddee sëñ Kokki nag dafa tombé juste Birama Fatma Thioub bu saay ba Birama Fatma Thioub bu saayee nag Maysa Tend Joor def amnistie générale baal ñëpp daal baal ñëpp bu mu defee amnistie générale nag ci la sëñ Kokki dellu si biir Kajoor bu mu dellu see ci biir Kajoor fab doomu bu jigéen may ko Maysa Tend Joor mais nag lu ko boole woon ak Birama Fatma Thioub soxna Issa Dieye Diop waaw loolu voilà Maysa Tend Joor pour am gage ni ko may ma sa doom mu may ko doomam pour rek la taxal diggante bi mais fekk na sëñ Kokki Ndiaga Issa baat bu ma amoon ci Kajoor xajul woon rek ci Kokki commencé waat sëqaat fiiraange rek commencé sëqaat Maysa Tend Joor tiit commencé ko fiiree
commencé ko yër commencé ko nag ci la nag ci la gàddaayam bu mujj bi nag la gàddaay jëm Fuuta. gàddaayam gu mujj gi ci la gàddaay dem Fuuta ndax digganteem ak Maysa Tend Joor mi nga xam ne mu teddi mooy maami Lat Joor ñu fàttali ni moom mooy waajuru Ngoone Latiir mi waajuru Lat Joor ak Isa Tend ñu gën koo xam ci Debu Sukka moom mooy seen waajur kon juboo na ak Sëriñ Kokki Njaga Isa waaye ba ñu demee ba nga xamante ni bii ñagas-ñagas am na Sëriñ Kokki bàyyi ko waat na Kokki def gàddaayam gu mujj ñëw ci barab bii nu nekk tey muy Njum loolu nag am na jàngat bu mu bëgg nu def ko fi ndax Sëriñ Kokki Njaga Isa lim naa fi léegi ay sëtam ni ñu barkeele foofee ca Bawol waaye mel na ni imam Thierno Mamadou Thioune wax na nu léegi ni man buñ ko doon tënk rek naan ku fi tekki rek ci tundu dimat ci tundu dimat wi ak tooro sëtub Sëriñ Kokki Njaga Isa nga ndax limal nañu ci ñu baree bari ma bëgg nag loolu day lu jaral def taxaw seetlu ndax li ma bëgg li nga xamante naa la jox foofu nga def taxaw seetlu nu dellu siwaat ndax Sëriñ Kokki Njaga Isa li ñuy wax biir réew la ak bitim réew national la international la ndax ak njabootam bàyyi ko nañ fi dem ba Gàmbi ba tey Serekunda gu siiw googu Sayer Diop aw turam moo indi Serekunda naa la bàyyi kon nga jàngatal ma li nga xamante ni bii imam wax nañu ko ci maanaam Sëriñ Kokki Njaga Isa daal fu ñu nekk rek ca kaw la ñuy jëm. guddi yi ñu toll fii ci réew mi. lu mel ne Sëriñ Kokki Njaga Isa dafay nekk figure historique nationale. ajoor la mais day wane ni relation politique yu mu amoon yi ak Fuuta ak fépp taxoon na tax ba day transcender ethnie ndax Sëriñ Kokki. transcender ethnie yaa ngi may dugal dama bëgg nag ñu ñuy seetaan sunu làkk wi. dama ni kon Sëriñ Kokki Njaga Isa dafa daawoon. waasu ak askan dépassé woon na ko. waaw kay. moom ci boppam keroog mu di waajuram keroog ba Almaami Abdou Khadre Kane di dugg biir Kajoor sëriñu Kajoor wolof yi ñoo woo sëriñu Tukulóor bi ni ko kaay jàppale suñu kedd bu nekk bi fii. lettre bi moom ngeen di gis nii. voilà lettre bi moom ngeen di gis nii. Sëriñ Balla Fakhuja. moom rakku baayam. moo ko bind ndeysaan sunu borom dogal na moom ca xare boobu ca la des. parce que day bind lettre. pour wax Almaami Abdou Khadre bu mu bokk idéologie. ni ko ñëwal nga jàppale li ñu defal fii. maanaam révolution boobu la amoon foofu la bëggoon mu walangaan. voilà ba egg si. loolu nag da lay wan ni la Sénégal ci boppam. parti politique yi duñu yàgg ëmb askan wi. donc kii keroog ba Almaami Abdou Khadre di ñëw di foofu ci biir di xari bu ngoy yow am na benn mbir ba xam ñu bari xamuñu ko. dafa jaar Jolof. ànd ak Biram Xuja Tam. mais xam nga mooy maamu kat. mooy maamu actuel xalif général des Tidianes. sëñ Babacar Sy Mansour. waaw Biram Xuja Tam. Biram Xuja Tam mooy képp ka nga xam ni mooy maamu El Hadj Abdoul Aziz Sy moom mooy maamu Biram Xuja Tam. Biram Xuja Tam mi ngi daanu keroog ànd ak Almaami Abdou Khadre Kane mi ngi daanu keroog ci xare bu koy. mais Almaami Abdou Khadre Kane nga di kan la àndaloon itam Amadou Fakhuja. Amadou Fakhuja ak Balla Fakhuja du maamu actuel xalif général des Mourides. donc ñaari xalif général yëpp. ñoom seen bopp ci xare bu koy boobu seen maam ci la bokkoon. Sëñ Kokki itam bu mu jógee Kajoor dem biir Fuuta def na ñaari séjour Fuuta njëkk na ànd ak Almaami Abdou Khadre ñu dem Kobilo keroog bu ñuy rey Almaami Abdou Khadre di ko complot daf ko woo bu ñëw ni ko duñ may rey mais bu doon suma sago da ngay dellu Kajoor ndax bugguma nga dee ànd ak man te idéologie bi nga am ak xalaat bi dama bëgg nga continuer nga dundal ko Kajoor te la Sëñ Kokki Njaga Isa ñibbi si Kajoor. mais bu muy delluwaat Fuuta nag bi yoon bu mu ñëwee Fuuta dafa dem ci famille alwali dem aan ñi nga xam ne ñooy Farba Njum ya ñooy kilifa Njum ya mu dem denc fa soxna bu ñu demee léegi Njum fekk nañu lépp la nga xam ni Farba la lépp la nga xam ni imaam nga lépp la nga xam ni borom maqaama nga ci dimat ak tooro ci tund woowu nekk sëtu Sëñ Kokki Njaga Isa la loolu day wane échange bi day wane Njum googu
ak dimat googu ndekete yoo ñoo kokki ñoo bokk ngëm googu ak dimat googu ñoom ci boppam ñoo mbaaxoo la bokk ngëm googu ak dimat googu ñoo bokk xam nga tey jii ku la waxoon ni la Cheikh Oumar Anne ministre sët la waaw Cheikh Oumar Anne ministre dafa am lu mu bokk ak sëñ Bachir sëñ Mountakha Bachir wallaay xam nga doo xalaat surtout sëñ Kokki Njaga Issa la sëtu kii sëtu Seydou Diop sëñ Kokki sëñ Mamadou Diop sëñ Kokki kii di sëtu Modou Maam Soxna Fall beneen bee tam moo xam ne loolu day wane ni tey foog nga jëm ci Gàmbi day wane ni sëñ Kokki mbokk ñëpp la gis nga maa ngi doon nettali ñun fii ci wàll dama sànq nettali naa ne sëñ Kokki ñëw na fi ba xeex ñëw na xeex ak jaw din ma jaw xoor ñëw na xeex ak Barak Fara Pendalam Sall mais xam lu yàlla def sëtu ma jaw xoor Aram Bakar boobu ay sëtam ñooy sëtu sëñ Kokki Njaga Issa Gueye sëñ Kokki Njaga Issa Gueye Modou Maam Fatou Modou Maam sëñ Bachirou Mbacke sëñ Bachirou Mbacke sëñ Moustapha Bachirou sëñ Bass Porokhane yaa ngi jàpp de ma jaw xool Aram Bakar Fara Pendaram Gueye jaw yoro booli jaw Fat jaw yoro Seydou Ndiaye Buuna soxna bi Mbacke Mamadou Moustapha Mbacke sëñ Bass Porokhane boobu sëñ Kokki Njaga Issa mooy maamu waajuram bu góor ma jaw xool moo noon xeex bi mooy maamu waajuram bu jigéen mu di benn Barak Fara Pendalam Sall ba nga xam ne sëñ Kokki Njaga Issa moo ko génnee fii xeexa moom ak dii dafa di jàpp ku ma jombas maamu sëñ Bass Porokhane naa ko Fara Pendalam Sall Yaram Diop Mbodj nañ si Yaram Diop ci boppam Fat Jaw Yoro Seydou Ndiaye Buuna soxnaa mi Mbacke sëñ Bass Porokhane donc da ngay gis duñ fa xeex après jax su ko wat ci dara sëñ Kokki Njaga Issa nag dafa nekk benn personnage ba nga xam ne fii ci Sénégal nit ñi war na koo gën xam te sëñ May si la ni nga def baax na ndax diñ koy xam non pas que maamu diw la ak maamu diw la mais dimension bu mu am bi lëkkale Kobilo ak Kokki Ngum ak Kokki Serekunda ak Kokki lëkkale Sénégal yëpp te ki lan doxal diine doxal l'islam restar loolu nag am na Alboury Ndiaye def na ko Lat Joor def na ko mais moom moo ko gën yaatal te moo leen jiitu ndax ñole daaw ñu def combat Lat Joor xare na ay xare yu métti ci Kajooram Alboury xare na xare yu bare ci Golofam mais sëñ Kokki Njaga Issa idéologie la moom idéologie ba nga xam ni xeex naag ñetti damel Amari Ngoone Ndeela damel Birame Fatma Thioub damel may sa tënd joor xeex ak Barak bu ñuy wax Barak Fara Penda Adam Sall kon nag moom lu mu gëmoon na ko bu mu dagale xare yooyu yëpp yàlla nag def mu barkeel loolu tey jii bu ñu demee Njum gis ñu nekkee lépp lu di élimaan lépp lu di sëriñ daara lépp lu di kilifa lépp lu di farba ndeke farba Njum yëpp nga xam ne Seydou muy san sëtam koo wax rek mun la maa ngi sëtoo ci Seydou mu Diop maa ngi sëtoo ci Bintu Diop sëñ Kokki ak ñoom seen loolu nag dafa baax dafa neex ndeke te yoo dafa neex pour wane unité nationale ndeke te yoo mu bokk sëñ Mountakha Bachirou ña nga Njum waa Njubatam ndekete yoo seen mbokk ña nga Kokki ndeysaan loolu nag neex na loolu day gën dëgëral suñu réew ñu ko jàppandoo ma jaw xoolatam Aram Bakar ndekkee ay sëtam yëpp ña nga kër sëñ Kokki ndax nag yemul foofu sax gis nga soxna astuwaalo bu sëñ Bachiroo tam sëtu ma jaw xool donc dañu jaxasu ko ba wane ni réew mi ci boppam ñoom ñëpp daaw noonu xëccoo mais après ñu mujj jubóo xam nga maa ngi lay wax nii la sëtam yi nga xamante ni bii ñoo nekk déedéet ñoo nekk Bawol waaw borom Daaru Muxti sëñ Modou Awa Balla sëñ Modou Moustapha sëñ Basirou bi ñu ñëwee Njum itam dégg nga li nga xamante ni bii moom la ñu imaam wax waaye dañuy dem ba Gàmbi Serekunda googu ma la doon wax sët yi Sëriñ Kokki Njaga Issa ñoo fa nekk ndax sëñ Mor Xuja Kumba mi nga xamante ni bii moo Muxaddamatul Kokki moo ko bind di grammaire bu arabe boobu moom moo jël soxna Ndaak Issa Diop soxna Aminta Yàlla mooy waajuram Sëriñ Kokki Njaga Issa mooy waajuram mu góor xam nga soxna Aminta Yàlla moom saa xewar faat na mu am ca sëñ Masamba Gàdd Ndaak di maam yi Sëriñ Mbakke
Soxna Lo am ca Amar Ndaat Diop Moodu Ndaat Diop ak Maxtaar Ndaat Diop Maxtaar Ndaat Diop moomu nag moo dem Gàmbi meññ fa ba tey ay sëtam ñooy imaamiraat yu Ibrahima Diop ab sëtam la kon alxuraan ji nga xamante ni bii daaray Koki amoon na ko nu mu tuddati maanaam dafa tasaaroo doo dem fekk mukk sëti Serigne Koki yi sa Serigne Koki Njaga yi sa ci loo leen wërta fekk ci diine daal nga leen di fekk liñ ñu wax fii seedeel na ci nga dem Bawol borom Daarul Muxti sëñ Modou Moustapha sëñ Modou Awa Balla Serigne Bassirou seen taxawaay dootuñu waxati kenn waaye boo demee ba Gàmbi tey ña nga xamante ni bii ñoo fa nekk di ay imam Serekunda même Banjul am na Ibrahima Diop mu fa nekk moo fa nekkoon moo xamante ni bii moom moo doon imaamu ratib jë kon am na ñaar yoo nga xam ne sëñ Koki war na koo am ci réew mi mu di camp militaire bu rëy ak daara ju it daara moom waaw gi di wax parce que militaire la benn waay laa doon wax la ma ne ko yow ndax xam nga lu tax Daaru Musti bu ñuy gàmm ñuy tiire fetal mun ma noo xaw ma ko ma ne ko nag sëñ Koki Njaga Issa moo jur waa juru ndaamal daaru sëñ Koki Njaga Issa naa ma ne ko nawum grand-mère seen famille la mais fetal tam seen famille la donc xam-xam foo natt seen famille la fetal seen famille la beneen bi nag ñu tekki beneen mbir ba nga xam ni xam nga yaa ngi wax dafa tas réew mi loolu mais sëñ Koki Njaga Issa bu mu ñëwee dafa fekk Koki gu Maxtaar Ndumbe sañkoon Gent moo ko yeesalaat waaw da koy yeesalaat nag yaatalaat moo tax it doo dégg mukk ñu ne la Koki Serigne Maxtaar Ndumbe Koki Njaga Issa rek ngay dégg waaw mais nag man nag damay d'accord ki Koki Maxtaar Ndumbe Serigne ba universitaire ba Koki Njaga Issa homme politique Njaga Issa homme politique la gën nekk nag non xam nga boo nee homme politique te leeraloo dañuy du sunu politique bii ñu nekk de voilà xam nga politique sallallahu alayhi wa sallam sax da ko doon def waaw mais Maxtaar Ndumbe nag moom nawum waaw grammaire moom premier professeur agrégé moo ko fi indi grammaire waa delloo premier professeur agrégé ci grammaire ku bëgg jàng grammaire en tant que agrégé nga ñëw jàng ci moom mais sëñ Koki Njaga Issa dafa faboon loxoom dugal ko ci waxu biir Kajoor ma nga xuloo Amari Ngoone Ndeela xeex naag Birame Fatma Thioub xeex naag Maysa Tend Joor moom yemul woon ci àlluwaam rek doon xeex na waaye daal lu ci mën di xew mooy ak xeex ak ñun fii ci wàllu yow daa duma say maam am ñum ca rey loolu moo la metti waaye li ñu mën a jàpp ci moom daal mooy njaboot gu barkeel daal moom sunu borom jox na ko waaye nag am na lu ma bëggoon maanaam faaw ma yëkkati ndax mel na ni li ñu mayoon ci waxtu jeex na mooy barabam mbële war nañu koo defar loolu moom moom nag am na sëñ yu barkeel xalif général des mourides mooy maamam xalifa Daarul Muxti sëñ Bassirou Anta Niang itam mooy maamam man dinaa ci waxtaan ak ñoom ndax gis naa fa ay barab yoo xamante ni defar ba sax taxul mënum turati waaye barabam be daal jot na ñu defar ko di ko ziyaare ndax xaw ma lu mu amul day waaye sët yu barkeel moom suñu borom may na ko nationale sénégalaise bu nekk Njum armée nationale sénégalaise bu Njum war nañu chaque fois bu 4 avril jotee ñu ñëw ci boppam manifester guerrier bu xeex ak colonialiste bi sa kàddu yu mujj ndax liñ ñu mayoon ci waxtu jeex na nga tàggatoo kon nag maa ngi nuyu ñëpp di kontaan lool ci Mbaye Guèye Syll nii mu ñëwee ci man fekk ma ci fii ci Waalo di waxtaan ak man fekk na fi nag ku fi yàgg ci réew mi mu di Lamane Diaw nag moom mag Njaay mag Damel Syll tam nag ajoor bu yàgg la ndax nag weddi Syll bu jur Issa Tend jabaru Lat Sukaabe kon nag ka nga xam ni maamu jabaru Damel Lat Sukaabe Syll la sant kooku yàgg na kër yow man day dégg naa géwél yi bu may tàgg di wax wejji Sylla jay la ñas de dinaa dégg ñu koy wejji Sylla jay la ñas nee naa la ñaar samay maam daal dinaa dégg ñu ciy dem ci Syll gi di wax ay wejji Sylla jay la ñas Syll gi de gisuma de sant bu gën yàgg ci Kajoor ajoor dëgg ajoor bu yàgg Syll lay sant ak Fall jërëjëf jawdiin ñi ngi lay sant ci sa taxawaay ndax tey ñun sonn nañu ndax ñun dañoo def 367 kilomètres ñëw waaye xaaroo sax nu egsi
yaa nga nu kare ca Richard Toll ànd ak nun maanaam teral ñu berndeel ñu di ziyaare nag waa maanaam kippaangook cosaanu Sénégal di jébbal nuyoo bi sama doom di Serigne Bopp Sylla Ousmane Bachir Sylla ngir mu tasaareel ma ko ci mbokk yooyu nga xamante ni bii mboor ñor na leen lool kon mbokk yi lii moo taxoon ñu def 367 kilomètres ngir bëgg leen a xamale ak Serigne Koki Ndiaga Issa Diop ñoo ngi leen di sant di leen gërëm jërë ngeen jëf